xamante ne bu daan nekk ci xat-xat day xettaliku ci moroomu mbindeefam mu ko jiitu kan ci nit ñu baax ñi moo daan def loolu amul kenn ku ko def moo tax yàlla ne ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayuhum aqrab wa yarjuuna rahmatah wa yaxaafuuna adaaba yàlla nee na nit ñu baax ak malaaka yi ak ñi nga xamante ne ñu baax lañ ngeen leen di jox cëru yàlla di leen ñaan wala ngeen di xettaliku ci ñoom wala ngeen leen di jox lenn ci xeetu jaamu yàlla yàlla nee na ñoom ñu baax ñooñee day daawuñu def li ngeen di def yéen ñoom yàlla dong lañ yaakaaroon ci yàlla dong lañ doon xettaliku ci yàlla dong lañ doon jokku kon yéen lu tax ngeen jàddu yoon di ko def di leen ko defal te ëllëg yawmal qiyaama dañuy taxaw weddi ko ci kanamu yàlla bu boobaa loolu luy doon seenu lay lu tax yàlla wax ñu lii ci alquran ba pare ñun ñu daal di jël suñu yoonu boobu kon wéetal yàlla gi itam ñun ñëpp ñoo ko war a bokkle nga xamante ne ñun ñëpp d'accord nañ ne ñaan jàng alquran julli ci yonent bi yii yëpp dañ ko war a def ngir yàlla julli gii ñuy julli dañ koy def ngir yàlla moo tax yàlla tënk loolu yëpp wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam te lu yàlla dénk yonent bi lu yàlla digal yonent bi ndigal la pour ñun ñëpp lu dul loo xam ne yàlla dafa def exception ne lii yonent bi rek moo ko moom yàlla nee na yonent bi qul waxal gaa ñi ne leen inna salaati sama julli dégg la déglu leen wa nusuki ak sama rendi gis nga rendi xar yii ñu rendi ci aj gi mais kan lañ ko rendil ndax jinne yi lañ ko rendil ndax malaaka yi ndax sunu moroomi nit lañ ko rendil lu tax ñu rendi xar yi jaamu yàlla kon kan moo tax ñu rendi xar yi rendi gi ñu rendi jaamu yàlla la moo tax yonent bi ne yàlla ne yonent bi boobu qul inna salaati wa nusuki waxal ne sama julli wa nusuki ak rendi gi may rendi moo xam rendi gi ngay rendi tabaski moo xam rendi gi nga rendi hadu yi ci aj gi moo xam rendi gi ngay rendi ngénte xarum ngénte di ko tudde sa doom moo xam mboolem xeetu rendi bu ñuy rendi di ko jaamoo yàlla da nga koy def ngir kan ngir yàlla qul inna salaati wa nusuki julli gi ak sama rendi wa mahyaaya ak sama dund yëpp jaamu yàlla yi ma ciy def yëpp wa mamaati ak sama dee sax kan moo ko moom lillahi rabbil alamin la sharika la yàlla mooy wax ak yonent bi ne ko waxal gaañi ne leen lii lépp dama koy def ngir yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ne mooy borom bindee fii la sharika la te du ma ko ci boole kenn kon li ngay def sa dund ci mboolem xeetu jaamu yàlla defal ko yàlla képp doo ko ci boole kenn loolu aj gi daf ñu koy jàngal bañ tàmbalee ba léegi li ñuy def lépp kan lañ koy defal ku mooy yàlla ñun ñëpp kenn wuute wu ci ne liñ doon def lépp yàlla lañ koy defal te moo ne mboolem xeetu jaamu yàlla bu yàlla digle rek ñi ngi góorgóorlu di ko def ci aj gi jàng nañ ci alquran ñaan nañ ci julli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam labbayka wu nañ julli nañ mboolem xeeti jaamu yàlla yi ñu def yëpp yàllaa ko moom ndax lan ndax li yàlla wax yonent bi lañ doon jëfe inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin mboolem xeetu jaamu yàlla yi ñuy def ci sunu dund yëpp yàllaa ko moom moo tax kon aj gi daf ñoo war a jàngal ak bennoo ci wéetal yàlla ak bennoo ci topp sayiduna muhammad alayhi salatu wasalaam ak bennoo ci joxe azaka ak bennoo ci woor weeru koor ak bennoo ci mboolem xeetu jaamu yàlla yépp te mbokk yi diine l'islam nag mooy lii nii ñu def bañ tàmbalee ci aj gi ba léegi lépp lu ñuy def ñu ne lu ci yonent bi wax nu mu ko defee woon ak fan la ko defee woon ñëpp da ngay gis ujaaj yi macha allah tabarakallah yal na yàlla dolli dañuy wax yal na yàlla xeeb dolli ndax yàlla du xeeb yal na yàlla dolli képp ku ci bëgg a def dara da ngay ñëw da ngay laaj na mu gën a mucc ayib nan la ko yonent bi defee woon fan la ko defee woon laaj détail yëpp ngir defee ko noonee mbokk yi loolu bind la ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi ñuy def julli moo gën a foor aj màkka julli moo gën a foor aj màkka moo tax yonent bi nee na ëllëg yawmal qiyaama julli la ñuy njëkk a xool ci say dossier bu ñu ubbee dossier ku ne am nga sa dossier bu ñu xool dañuy xool julli ba pare bu julli baaxee ñu doog a xool yeneen dossiers yi bu julli baaxul nag foofu la yem ñu daan ne yow jëmal ne ca boor bële wetu càmmoñ nga yàlla ci yàlla musal moo tax julli moo gën a foor aj màkk moo tax jëpp yitte joojox aj màkka ci xam détails yi defe ko ni mu gën a mucc ayib ngir yàlla nangu ko lu ko doublé nga war a def ngir xam nooy jullee ak la ko jiitu xam nooy laabe ba man koo def defin wu mucc ayib comme ni la ko yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale kon nañu xër ci loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa mas a nekk ci jàkka ji benn bis ci julli am benn waay bu dugg si daal dem julli yonent baa ngi koy xool
ba mu jullee ba sottal ñëw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi fay ko ne ko dellul nga julli woo waaja dellu dem julliwaat yonent baa ngi koy xool mu julli ñëw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko dellul nga julli woo mu dem julliwaat ñëw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi fay ko ne ko dellul nga julli woo yàlla waaja daan ne ko mënumaa julli gu gën a rafet gi nii laa mën a jullee waaja ne ko nii laa mën a jullee yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ne daa xamul lu ñuy jullee ndax mi ngi lem ay ponk yoo xamante ne daa war a am ci biir julli gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy jàngal julli ci benn jataay jàngal ko ponki julli yëpp yi nga xamante ne faw dafa war a am ci julli gi mbokk yi nañ bàyyi lii xel ndax bari na ci jullit ñi ñoo xamante ne bu ñuy julli bari na ponk yoo xam ne dañ koy lem noonee waaj a jullee woon ba léegi am na jullit ñuy jullee noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko booy julli jublul penku daal di kabbar maanaam mooy kabbaru armal bi nga jàng lu jàppandi ci alquran gannaaw fatiha boo paree nga rukkoo nga jàpp ci say wóom rukkoo ba ànd akuk dal bañ ne waa jii daa sëgg ànd akuk dal doo jàpp ci say wóom rek daal di siggi boo ko defee rek julli ga baaxul faw bi nga jàppee say wóom nga jàpp ci say wóom ba dal loolu la yonent bi wax waa ji ndax loolu la waa ji doon bàyyi day jàpp ci wóomam rek siggi bu siggee balaa taxaw normal daal di dem sujjóot noonu ku ko def sa julli baaxul te ba léegi am na julli ñi ñuy jullee noonu kon yonent mu ngi koy jàngal julli mu ne ko boo jàngee lu jàpp di ci alxuraan ba rek ne boo rukkooee na nga rukkoo ba dal ginnaaw boo rukkooee ba dal loolu mooy farata ji nga daal di siggi nee na ko boo siggee nga taxaw ba ni jonn ba dal fekk yaa ngi taxaw jonn bañ ne waa ji daa taxaw nga doog a rot sujjóot mu ne ko boo sujjóotee am na ñoo xam ne bu sujjóot bu ñuy këpp di këppi bu ñu nee këpp daal di delluwaat mel ne ganaar guy for comme ni nga xam ne noonu la ko fuqaaw yi di waxee nga xam ne ganaar buy for bu dee capp rek day yëkkati bopp bi cappaat boo ko defee bàyyi nga ponk mooy dal gi nga war a dal boo sujjóotee dañu ko boo paree nga sujjóot ba dal te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na détails yi sujjóot booy sujjóot benn sa loxo yii bu ko teg ci sa faar yi bu ko ci teg waaye da nga ko war a ubbi mu am espace sa biir bi bu ko teg ci sa pooj yi waaye muus wala ganaar boo sujjóotee war naa mën a jaar ci sa suuf jàll foofa day am espace loolu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam détails yooyu da koo jàngale ci julli mu ne ko te boo sujjóotit sa baaraam yi yëpp da nga koy kebele baaraam yëpp daa war a jublu penku day jublu penku nga këpp say baaraam mu jublu penku sa baaraam yi tànk yi da nga koy samp mu jublu penku bi nga sujjóotee yëpp jublu penku sa fukki baaraam yëpp jublu penku noonu la ñuy sujjóot nee na mu ne ko nga sujjóot ba dal nga daal di siggi ci sujjóot bu njëkk bi nee ko boo siggee ci sujjóot bi nga siggi toog ba dal waaye doo siggi rek daal di dellu bàyyi nga ponk julli ga baaxul mu ne ko thumma faal dalika fi salatika kulliha rakka bi jeex na rakka moom boo taxawee rukkoo daal di siggiwaat sujjóot ñaari sujjóot yépp di ànd ak dal mouvement bu ci nekk day ànd ak dal ba nga ne tekk bañ na waa ji daa def mouvement bi daa taxaw wala daa rukkoo wala daa sujjóot ba ñëpp ne daa sujjóot nga doog a jóge ci mouvement boobu dem ci beneen mouvement yonent bi ne ko rakka bu ne nga defee ko noonu rakka bu ne nga defee ko noonu boo ko defee sa julli baax na kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa jooju nga xam ne da doon ñaawal ci julli gi da doon bàyyi ay ponk nii la ko jàngale julli kon lii ci benn jataay la ko jàngal waaja dem léegi yeneen yi nga xam ne yonent bi waxu ko ci julli gi yooyu mooy détails yi nga xamante ne dañ koo sopp wala yii dafa war nga xam ne ainsi de suite comme wax gi ngay wax subhaana rabbil azim sami allahu liman hamida ainsi de suite ak yooyu noonu mais yonent bi ponk yi waa ji doon bàyyi yooyu la ko jàngal kon bu ko defee yi muy àndal ci ay wax nag boo paree nga daal di koy accompagner ak mouvement yooyu julli ga daal di mat yonent bi nii la jàngale julli waa ji kon julli nii lañ ko war a fonke bu ko defee ñu jàngal ko sunuy njaboot am na ci nit ñi ñoo xam ne danañu góorgóorlu di jaamu yàlla rafetal julli waaye dañuy fàtte seen njaboot sa njaboot même boo ko dugalee école boo xam ne du école buy jàngale diine
war nga koo jàngal diine yow ci kër gi yow la war wala nga wut ku koy jàngal diine ci kër gi te li ci jiitu mooy nga jàngal njaboot gi nan la ñuy laabe nan la ñuy jullee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na digal leen seen njaboot yi julli bu ñu amee juróom-ñaari at bu ñu amee juróom-ñaari at fii amagul juróom-ñaari at sañ nga koo bañ a digal julli yow del julli rek mu ci teg bëtam léeg-léeg nga ñëw mu booy julli mu ñëw taxaw sa di julli wala nga ànd ak moom jàkka ja bu dee xàmmee na waaye bu amee juróom-ñaari at moom saa yooyu julli da nga ko war a ne diw jugal julli waaye nag bul ko forcé xoolal lislaam bul forcé xale bi juróom-ñaari at ba muy am fukki at dee ko digal rek jugal julli ñëwal ñu dem jàkka ja julli ji bu ko defee yaa ngi koy tàggat saa yu bu ko defee njab soxna si nga xamante ne mooy moom ngay bàyyi ci kër gi itam nga dénk ko ngir muy digal njaboot gi julli rawatina bu dee am nay doom yu jigéen doom yu góor yi àndal ak ñoom ca jàkka ja bu mënee nekk bu ñu amee juróom-ñaari at waaye bu leen forcé waaye diggante juróom-ñaari at ba fukki at 3 ans yi laggi na xale bi laggi na ci julli yonent nee na bu ñu amee fukki at moom bu julliwul duma ko bu amee fukki at julliwul wala boo ko digalee mu julli mu bañ na nga ko duma ba xam ne lii lu war la majeuragul de waaye yaa ngi koy duma pour julli bu amee fukki at ba muy majeur kon diggante boobu boo jëfee li la yonent wax sa njaboot dañuy làggi ci topp yàlla dañuy làggi ci julli bu ko defee jàngal leen julli gu wér comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi